ay ñoom kuñ fi jox xamna la même ba ci fi li lañ joxon pour équipe nationale Sénégal li lepp ci tafisu littoral bi 500 mètres carrés 700 mètres carrés lañ seddel jour yi yor na notification suma téléphone j'ai tous les documents là-bas Diogou Bari Sow 15 hectares Ecobat 15 Aldo 15 Ya Salam Sablix ñep xamna leen wowon nañ ma dima jema corrompu ma bañ bi élection yi déssé 1 mois lañu toj all bi ma saliko di toj bâtiment yi dindi lañ fondement yépp wallahi limay wax deug la yow xam nga les préfets xam nañ les sous-préfets xam nañ amatul luñu fi neub neppal ak luñu napp nappal su ngeen ko régler wulé fi lañuy soul parce que suñu momel ñofa nek ñun ñoko jënd bo démé dañ fa fekk def nañ ci ay latrine duggal nañ ko courant xiss ga sa amna ay quartier et pourtant c'est déjà rayé dans la quartier li boko gissé dañ lay nax ni comme dara néw fi yépp ay bâtiment la lo giss mu russé né bâtiment ñu rayé ko ci carte bi so démé dañ fa fekk bâtiment xiss ga fi 20 hectares yi la maire di wax même maire dafa impacté ay tolu jambour le maire dañ ko wax cogement plus de 500 maisons ñu ngi fi ñu construire pour tout l'espace toj na ci 147 c'était en 2020 depuis 2000 lañ ko jëndoon borom tol yi le bobos bi yak sen tol ñu jaay ñuko mënu ci ñu bay ñu jënd comme ay xalé bëgg construire parce que ay jeunes sénégalais lañ bëgg fi yar suñu njabot parce que ay layam lañ ñu commencé tabax 2016 bi fi ki bi jaaré benen bi ci lañu découvrir souf ci ñu ñëw commencé ñu jaay doole 16 hectares yi s'appelle Diogou Bari Sow lañ ko jox fi fi lañ commencé fi so xolé fi dañ fi def amis fi dañ fi def administration bi ñu tuddé ko fi lañ def administration bi ADM fi Diallo ba digg mo fi ne gis nga li lepp ay bâtiment la lo gis mu russé né bâtiment ñu rayé ko ci carte bi so démé di fekk bâtiment xiss ga fi 20 hectares yi la maire di wax même maire dafa impacté ay tolu jambour le maire niñ ko wax cogement dafa impacté tolu papa et maire parce que buñ ko waxulé ñun ak ñom mënañu ñu xex suñu biir soy jox nit dang koy jox fu amul momel mais dañ leen jox ci biir tolu jambour fi ñu jox ko benn promoteur bu nekk Malick bu wax Diogou Bari Sow fi ñu jox ko Aldo Jarafu Keur Massar 15 hectares Diogou mo fi nekkon police diko escorter diko garder japp nañ fa 4 personnes ci ñun tejj fan yi lañu bayyi ak suma frère gis nga fi bo gisee collectif Sidi Ablaye Thiaw en rouge lepp lu fi rouge ay bâtiment so démé ci rompay dafa fess del sa bour tejj na fi 147 maisons téwul bâtiment yi fofu existe fi yépp ay bâtiment la souf gi li lepp bâtiment li gis nga li lepp ay construction li rek lañu tenir en compte 13 hectares xiss gi ñu réy c'est en zone en restructuration ma russi plusieurs reprises yorna dossier bi président man la jox décret de classement man mako demandé won il m'a russi 22h ba 23h ci ba 1h avec maire ak tous les notables de Malick ba Cambéré président Macky Sall mo ni dañ leen déclarer forêt bu bolé mak le ministre de l'urbanisme fa Ablaye Seydi Sow ñu neub ñu pays dé bi def lu leen neex li ñuy sibir ñun Malick pareil la tion peul di sibir parce que ñu ngi ni taxaw dama leen di yobalé parce que ñu nepp ay jeune lañ lolu motax ñu takku ñun ñep ñu and ak yeen bi ngeen ne jup jubal di ñu fodel leen bi election yi déssé 1 mois lañu toj all bi ma saliko di toj bâtiment yi dindi lañ fondement yépp wallahi limay wax deug la yow xam nga les préfets xam nañ les sous-préfets xam nañ amatul luñu fi neub neppal ak luñu napp nappal su ngeen ko régler wulé fi lañuy soul parce que suñu momel ñofa nek ñun ñoko jënd bo démé diñ fa fekk def nañ ci ay latrine duggal nañ ko courant xiss ga sa amna ay quartier et pourtant c'est déjà rayé dans la quartier li boko gisé dañ lay nax ni comme dara néw fi yépp ay bâtiment la c'est occupé nañu tenir en compte ngeen défarat pays dé bi ñu xam ñi ñoo fi nek ñu jël ñu en compte li dess ñu jël ko Diogou Bari Sow 15 hectares Ecobat 15 Aldo 15 Ya Salam Sablix ñepp xam na leen wowon nañ ma dima jema corrompu ma bañ fi lay wax le ministre dañ may baye ma wax parce que jox nañ wax Ousmane Sonko ma demone keurum le samedi dimanche ak pa yi ñu arrêté souci ñun ñoko demander de ñu arrêté immédiat souci Malick bala ngeen fi def dara chambar leen lepp OK maire mu ngi laaj extension village bi lolu on est d'accord ñu jox extension village bi souf mais nañ ko tek ci ay loxoy woor village Malick appartient de tout le monde képp kuñ sénégalais war nga fi am kër deug la mais dañ ko sédo seen biir fi ma samba sék lañ ko jox ay ñom kuñ fi jox xamna la même ba ci fi li lañ joxon pour équipe nationale sénégal li lepp ci tafisu littoral bi 500 mètres carrés 700 mètres carrés lañ sédel jour yi yor na notification suma téléphone j'ai tous les documents luñ fi def xam nañ ko ñoko sédo balma kha allahumma salli ala sayyidina